ak jàmm fii ci dëkk bu sell bi di Touba tey jii la samedi fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru safar ci atum 2026 ñoo ngi fii nag ci grande mosquée bu Touba xam ngeen ne suba la màggalu Touba ñu topp mbokki taaliba yi ci fan lañ bàyyeekoo ñëw ci dëkk bu sell bi Touba ñu ànd ak académie Minam di seen bi nga xam ne moo leen di wan lépp lu am ci màggalu Touba fan nga bàyyeekoo ñëw ci dëkk bu sell bi Touba. man Dakar. Dakar nga bàyyeekoo. waaw bi nga ñëwee tey loo njëkk a jàng ci dëkk bi. nee xanaa ak kumbu. Sëñ Touba defal. Sëñ Touba defal nañu lépp gisoo ñun nii ay murid lañ bu màggal jotee rek dañuy jug luñ doon def dañ koy bàyyi buñ wéru sax dañuy ñëw. fan nga dal. Mbàkke laa dal ñaari Baay Faal. ñu ngi bàyyeekoo Paaleen dal konte yi neex na torop ñu ngi ñaan mu ñu gudd fan ak wér ñun ñëpp màggal gi neex na yaa nañ ko féete ay déwéni déwén waa sama maam tamit yaa na gudd fan ak wér ak mboolem jullit. ñu ngi bàyyeekoo Thiès benn dëkk ñaari gaar ñëw màggal si dal Paaleen kër Daaw Mbay Konte màggal gi neex na sëñ Touba amul moroom dëgg yàlla dugg nañ ci barab yi ziar nañu ñaan nañ suñu soxla lépp ñu bëgg ñaanal suñu waajur yi ñaanal suñu borom kër yi ak suñu njaboot gi ak mbooleem mu jullit dugg nañ ci barab sëñ Fall surtout sëñ Fall mi nga xam te ne mooy sama sëriñ su fii laa ko def dugg naa ñaan naa dugg naa barab yëpp bàyyiwuma dara kontaan nañ daal vraiment suñu xol sedd na guy màggal gi neex na màggal validé daal. lan moo tax màggal gi nekk suba nga ñëw tey dem ziar ji jumaa ji. waa ndax bëgg a ñëw profité ziar li may ziar mu bañ a xat balaa moo xat ma profité ziar li may ziar topp ci naaj bu tàng bi ndax sëñ Touba jar na ko sëñ Touba ku ñëw di ko ziar si da nga war dugg ci naaj bu tàng bi topp naaj bu tàng bi ndax moom lu met fi Touba moom boo fi ñëwee lu métti rek moo la war a moom nga war a kii dund lu métti rek nga war a dund moo war a ñëw ci naaj bu tàng bi ñëw dund lu métti li sëñ Touba dundoon bëgg a am ngërëmam. bàyyeekoo Thiès di ñëw ci màggal sëñ Touba gii chaque année maa ngi fiy teew nag incha allah ma yàlla ma yëg wér rek may murit pire di taalibe sëñ Fallou ma tuddee ko sama place borom dindi couture daaw dama fay ñëwoon dogu ci sunu borom bi ñaan ko borom kër mu may ma ko Fallou ren ma ñëw fii di ko ñaan tuut tànk te yàlla na ma ko sunu borom may sëñ Fallou dama ko bëgg sama biir xol lépp ba may xale ba léegi may ñaan ci kattan yàlla nañu yàlla tas ci barkeem yàlla may ñu gudd fan wér gi yaram lépp lu fi waay ñaan nag yàlla na ko sunu borom nangu waaw. ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damaa kontaan lool. fan nga bàyyeekoo ñëw ci dëkk bu sell bi Touba. man Diourbel laa bàyyeekoo. Diourbel waaw. bi nga ñëwee tey Touba lan nga njëkk a jàng ci dëkk bi. yàlla ñëwee la yàlla may wóot ak xéewal waaw loolu lañ bokk ak. su fekkee sëñ Touba. dama ko bokk lool sa sama xol bi waaw barke yàlla. moo tax ñu ñëw si jumaay ji dañoo siyaare ji barke yàlla neex na trop wax dëgg magal gi neex na trop sant nañ yàlla itam. nii wax dëgg bëgg nañ ko nii wax dëgg yàlla bilaay bëgg nañ ko noonu. sëñ bi na nga def. ñu sant yàlla baax. fan nga bàyyeekoo ñëw ci dëkk bi. man maay bàyyeekoo Dakar. Dakar nga bàyyeekoo. Dakar waaw. kañ nga ñëw. maa ñëw démb laa ñëw waaw. ñaari fan yaa ngi nekk ci dëkk bu sell bi Touba bi nga ñëwee ci dëkk bi ana lan nga njëkk a jàng. jàng naa mbooloo mi gis naa ni nit ñi def nañ ak yitte ci màggal bi mbooloo mi def takku ñëw waaw. fan nga dal ci dëkk bu sell bi Touba. man maa ngi dal Madiana laa dal waaw. jërëjëf. jërëjëf waaw.